jaay sama gars yi nee naa album bu Dip Doundou Guiss bii nii comparé à ses anciens albums dafa mel ni match xaalisu koñ ak match boo xam ne UEFA moo ko tëgg coupe du monde yële na le match koñ attaque par derrière jàppante poti mais amul urge amul dara bii nag dafa am urge am ay VAR am lépp Dip est devenu plus professionnel ba pare def ko en 2 parties lancé benn bi message rappeurs yi ay si naka wàccoog yéen leen kikaas bi ngeen def rab bi ngeen di def maa leen ko dàq fuuf te su ma fi jógee ngeen xam ni rab bi maa leen ko dàq ndax niveau bi day baax tu vois ñu ne ko Dip foo ko teg mu ne Lat Dior bu deewul woon kon maalaw feeñ parce que sans Lat Dior maalaw du feeñ sans moi isant fil rab bi du am niveau su ma demee rek damay yóbbaale niveau yi parce que yéen ñi fi nekk li ngeen am li ngeen def kiiwul ñu ne ko Dip pare nga ba non parewu ma ñoom obre daman ñoom karot ñoom laay kii parce que léegi damay way damay maîtriser sama voix ñu ne noo koy wane mu ne demal déglu doon benn demal déglu suba demal déglu homie demal déglu comment dirais-je ñett ci at